kaw benn ci suuf boobu garaaw na de. waaye. ci loo ne soxna si. gis naa la gis. yaa ngi si jàmm. ci loo nekk. nice maa ngi nii nice. xane ko fi woon. non nekk ma fi woon nag. temps je suis un peu pris xam nga aw ma temps comme ni ma la ko waxee woon. mais maa ngi cool yow nag ci loo ne soxna si. maa ngi cool naka sëy bi. ça se voit que ne ko fi woon sëy bi dindi naa ko bu yàgg. ak kii bi muy de. tas. waaw ah waroo woon tas sëy bi de. loolu da nga tas sëy bi. la moo tax yow moom boo génnee foofu doomati fooy dugg de yow kan moo lay tax yow ku la tax di nga tas këram tas àddunaam yow moom demee noonu yow. yow yaa mer ba tey. ah non meratuma mais léegi maa ngi ci leneen de soxna si nee naa la aw ma temps waxoon naa la di nga ko rëccu. rëccu ma ci dara de sëy bi mën naa ko tas kenn tas ko. ah mais nice waroon nga ci toog nag mënoon nga cee toog. mais garaawul amul problème yàlla na yàlla may. kër ga ma jaar fan. kër ga jaar kër ga dama laa nam. man waaw. nga ni waxaatal li nga wax. ma ne nga jaar kër ga dama laa nam ma. Assalamualaikum. Orang Touré. Sama boy Cheikhou l'international defal kay ni jege ma wala mu naa la maa ngi nii rek yaa ngi si jàmm si jàmm kay kontaan naa si yéen sama xol sedd na sànq laa naan dinaa leen defal ay jus ak yooyu noonu yónnee woo Cheikhou mu ñëw jël ko mais yaa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax ma ne ndogu laa ñëw wuti si nii sax waaw dama bëgg nga defar moom looy def nii yow looy def nii yow maa la war a jox waaw loolu carte rouge yi sepalé ba nga am ko si sa koñ loolu du sant yàlla waaw loolu neex na maa lay diwal lu ne muut waaw loolu moom du lu bees yi man yàlla na defar loolu moom yii sama doom nga nag dëgg la sama doom nga yëg nga ne kii ñëw na fi kan la ci noonu maat ñëw na fi di jaay rambaaj seytaane lii nekk to yow daf bay lepp waaw yow mère boobu seytaane la waaye ma ne ko information yëpp am naa ko waaye mère boobu de seytaane bu mag la seytaane rambaaj la danaa la xamal benn affaire nag mère boobu noonu waaw day dem ci kër xale bu jigéen bi chaque jour nga ne la jour kay laa la moo tax nee naa ko munu dem nga fa comme dangaa commencé weeru koor chaque jour nga dem ndogu continuer sa ndogu mu naa ma dama am ay gan xam nga nii nene ma ne ko yow chaque jour yaa nga fa noonu ma balaa ngaa dem sax xaar xam nga lu ma bëgg nga dugg fii ci biir waaw joxal ma Moustapha Mbow kon Tapha même tonton Tapha waaw yaa ngi ma yónni ci ku compliqué nag joxal ma ko rek garaaw xam ma dem rek li ma ci enquête xam nga nit di ko mbugal dóor ko sa loxo du ko laal waaw loolu moom am na moom gis nga ni ma ko dóore ñaari fataaya daggu mburu matul sax fukki dërëm teel xoolal joxal ma ko bu si discours bu si dafa bëri wax nag buy wax sax bul wax yow duggal ci biir waaw kay wàcc nag jot na fi mu toll nii li ma dese ñeenti fataaya ba suba ak jàmm waaye wa Tapha lan moo tax nga bëri feem Moustapha lii lan la yow lu xewati dama xam ne sama àdduna yàqu na yow lan ma yàq sa sama àdduna yàqu na yaxeet yow Fatou Waré yow lii nga xam ab bëy sax boo ko joxoon mu dam du moyu ko as mburu mi ab morso mburu mi lii la yow lii boo ko jotee doo daw ba fat yow non seulement waxuma dara mais yow Fatou Waré joxoo ma café ma doge joxoo ma sexew ma doge sexew baa ngi ci nga jël jinjeer moos ak sama estomac bi nga ne ma naa ko doge xam nga lan la soo munee ndogu soo mugul nga bàyyi may ma sama jàmm nga mel ni ko am ab bëy di nga jox lii yow ngay bëy yow bëy nga waaw ok yow bëy nga di soo munee lekk nga lekk soo munul loolu sa problème la ok looy def ni di sa papa nga yar bëy jox ko sa papa waaw yow boo bëggul ñeneen ñi bëgg xoolal nii laa xoolal fii da nga gedd am ndogoo ko teel Moustapha da ngay gedd Tapha jël dagg bi doo ko téye nga koo jël mos balaa ma koy jox kii maa ngi koy joxe de Moustapha dox ma ci benn fataaya damay dog kase benn fataaya kase yow ma lay mbiw da nga gedd teel am la yow moom yaa dina réew ci jàng Tapha am da ngeen gedd yéen ma yéegee ndogoo ko man moom damay résime sama lekk baru dangaa gedd ku gedd sa yaay aye bu yàkkee may la xooj